salaamaaleykum amis yi di leen demal salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel à travers Dakar Buzz yéen ñi nga xamante ni yéenay topp site bi la di bataaxal bienvenue dalati leen ak jàmm tey nag ñu am mbégte ak contentement bu rëy toog ak koo xamante ni xarit la waaye mag la ci ki nga xamante ni moo di Mario Mbaye ñu war a seq ak moom waxtaan bu yaatu gannaaw émission bi nga xamante ni ndaxte def na ko fi mu jur polémique yaakaar naa ni gisaguñu benn mbokk ki nga xamante ni moo di Mario mu génn kii nag doon magam doon xaritam te li ma expliqué na mi nga xamante ni doomam génn na àdduna Mario moo jiitu ci kër gi ànd ak moom ci naqar boobu nga xamante ni moom la am Sidi footballeur bi Sidi woykat bi mariage yeeg ngénte yeeg xew yi après toj ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di kontaan loolu tamit ci gisante bi waaw dëgg la sama xol neexul mais àddina la daal waaw àddina la waaw maa ngi leen nuyu daal di nuyu ñi may seetaan ñëpp di ñu waa Dakar Buzz ñi ko bëgg ak ñi koy bëggee ñëpp maa ngi leen nuyu di leen bëggee waaw. Sidi wax ji bett la wala bettu la ndax ku ne xam na ni diggante ki nga xamante ni moo di ndaxte ak Mario Mbaye essayé la boo xamante ni bu neexoon la ba Sénégalais yëpp xale yi sax gisoon couple boobu doon couple bu rafet bi nga déggee kàddu yi nga xamante ni ndaxte yëkkati na ko jamono ko ci borom këram boobu nga xamante ni moo di Mario ban effet la def. waaw bett na ma nag moom wax dëgg fa yàlla bett na ma yéem na ma jaaxal na ma wax dëgg fa yàlla waaw wax dëgg yàlla jaaxal na ma lool bett ma. lan moo tax mu bett la jaaxal la. waaw mais parce que ñoom ñaar waaw mais ñoom ñaar yow xam nga ne ñoom ñaar yow xam nga ne ñoom ñaar seen ànd dafa neexoon loolu macha allah waaw keneen ak keneen xamoon na ne ñoom ñaar macha allah seen ànd dafa neexoon lool waaw moo tax daal affaire yi daal bett na ma yéem na ma jaaxal na ma. daf la bett ci côté que ndaxte génn wax ni borom këram daf ko doon dóor daf ko doon teg li nga xamante ni moo di matraque te yow nga yar ki nga xamante ni moo di Mario yaakaar naa ne wax ji lu mu la bett xam nga ni sa frère melu noonu wala. Mario il n'est pas agressif du nit koo xamante ni dafa agressif moom lu ñëw sax yàlla xam na ni ay mbalag la koy defee ba loolu jàll boo meroon sax tey jii nii ay mbalag la koy defee ba fay loolu kon kooku mënul dem man buñ ne kooku dóor na man loolu dina ma jaaxal quoi franchement dina ma jaaxal trop waaw loolu jaaxal na ma trop il est pas du genre boobu du nit ku du sax koo xam ne doo mer mais nag sëy la sëy moom kenn mënul wax lu dul ñi nga xamante ni nii ñoom ñaar ñoo nekk ci seen biir néeg te seen biir néeg ñoom ñaar ñoo fa ne ñoo fa ne mais man lu wóor ba leer man am naa lu ma métti quoi franchement am naa lu ma métti trop ndax Madior Mbaye Mario sama rek jooju man baax laa xam ci moom baax laa ko xamee barki Cheikhouna Ahmadou Tidiane boo leen demoon Kër Massar bëri na mère wala xale koo xamante ni nii bu waxoon ci Mario yow sa yaram dina daw quoi ndax mbaax la ko nit ñi xamal feneen ak feneen noonu moo tax ma ne am naa lu ma metti sama compte TikTok maa ngi moom suñuy photo vidéo après gars yi li ñuy wax li ma gën a metti loolu bokk na ci parce que ñaari nit mënuñ jote nga déglu kenn ki mu wax nga daw tii te yow déggoo ko keneen ki wax na wala waxul déggoo li mu wax yow nga daw teekee li mu wax alors que ñaari ñoo jotee. mais est-ce que tamit Sénégalais yi jàpp nañu ni Mario il est agressif moo tax ñu faral wala ñu jël position ci nga xamante ni moo di ndaxte parce que aussi tamit ndaxte li muy wax yaakaar naa ne bu doonutoon dëgg du génn di ko wax. yow mos a gis Mario fu mu mere. mais man de kooku il est souriant. ma xam nga tamit. il est souriant si c'est vrai dëkkoo leen mais yow gis nga Mario boo gisul télé gis nga ko rajo wala gis nga ko vidéo nit rek la mën a doon. dëgg la nit rek la mën a doon. Mario man loolu noonu jaaxal na ma yéem na keneen ak keneen yéem na keneen ak keneen man Sidi Ndiaye di doomi Kër Massar comme moom di doomi banlieue comme moom
ah non dama am lu ma metti quoi parce que fi ñu bëgg xam nga carré teg fa affaire bi du foofu c'est pas là-bas Mario nit a ko jur ñaari nit a sukk jur ko kooku na ku nekk jàpp ni doomam la ku nekk jàpp ni rakkam la balaa ngaa daw laaxu nga xool quoi fan yow wax ji lii ak lii wala nga déglu keneen ki ñaari ni jote kenn toog wax rek nga daw jàpp di dëkkal kee fa mu dëkkul. si je comprends bien si ni ngay waxee kon li ndaxte wax maanaam gëmoo ko à 100%. kooku Mario ba yaayam Kër Massar ñoo dëkkoon inondation moo ñu fa jëlee kooku Marie Diop mooy yaayam Marie Diop boo demoon def micro trottoir nga dégg lan lañ lay wax ci mbaaxam koo xamante ni nii dafa nekk nit koo xamante ni nit ku dal. caméraman bi nee na nga xool ko te bañ maa xool. non parce que man instant yi man bilaay man xaw ma lii kooku man lii Sénégal man dama bëgg nañ def ndànk quoi problème bu amee nañ xool bu baax. li ma jaaxal mooy yaa ngi jël défense fu Mario comme si li nga xamante ni moom la ndaxte wax loolu yëpp dara amul. wala peut-être da nga bokk ci gars yi nga xamante ni Mario da leen di compal pour ñu nekk di wax ci moom lu baax. compal dégg leen a compal quoi compal maanaam comme lan. maanaam da la jox xaalis wala da lay may wala da nga bokk ci gars yi nga xamante ni ay kiyam ngeen ay gaynam ngeen ba yéen ay défendre vous êtes des avocats. pour loolu ci ban non mais loolu yéeme na de ay compal non loolu waxi lan la nit la koo xamante ni nii man sama rakk la man sama kanam la màggee leneen ak leneen sama kanam la amee xam naa ko dafa am loo xamante ni man du ma seetaan quoi te li tax man ma gën a am lu ma naqadi mooy wax naa la TikTok Face feneen ak feneen da ngay gis ko commentaire wax loo xamante ne nii beneen affaire la quoi wax loo xamante ni ndeysaan du neexul yow nga xam nit ki xam ne lii ñuy wax du moom nga xam ne nit ki lii ñuy wax nii nekkul ci moom quoi yow nga war a toog te nga xam ko mais di nga man lii métti na ma barke yàlla métti na ma. mais problème bi waxtaan ngeen ci parce que vu que sa frère la du ñàkk ni bu jafe-jafe amee ngeen jokkoo ci. est-ce que tey problème bi bu ngeen ci waxtaanoon est-ce que dina yegg fii ba ndaxte war a def émission wax li nga xamante ni moom la dund ci biir néegu sëyam mu jëlee ci sax traumatisme. loolu yéeme na de li nga wax ni doy na waar de. mais est-ce que du sa rek traumatisme non sama rek doy waar comme nan. xam nga ndeysaan sëy dafa nekk lu yéeme. lu doy waar loo xamante ni du benn fan du ñaari fan. 5 ans de relation xam nga yan couple ñoo war a am yenn problème wala yan couple ñoo war a ñëw problème wax fii am xam nga dugg fii génn fii couple boo xamante ne nii mariage forcé la. wala couple boo xamante ne nii kii dafa jugee fële kii jugee fee xamante wuñ ñu maye leen ñu sëy. ñooñu xamante wuñ. comprendre nga mais ñoo xamante ne nii 5 ans dund nañ ko 5 ans de relation di ànd fu ne ñu ànd fa di toog di waxtaan mais ñooñu nekkatul couple kon amaana sëy jot na. d'accord ba tax ñu sëy. mais kon moom xamante na ak Mario. xamante na ak Mario nañu wax ne dëgg kon xamante na ak Mario. mais kon am na loo xamante ni nii bu amee mais dina yéem ñi nga xamante ne nii xam nga. mais est-ce que tamit affiché wul Endo wala Kaboy parce que y a beaucoup de Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi wax ne nañu ki nga xamante ni moo di Mario ak ndaxte bu fekkee ni lii lañ doon dund ci seen biir néegu sëy est-ce que nekkutoon loolu moo nuyoo ci seen bi ñuy nekk en relation parce que saagante yeeg affaire de xastante yeeg yooyu yëpp. Mario bëgg na ndaxte de. Mario bëgg na ndaxte. Mario bëgg na ndaxte de. mais ki nga bëgg est-ce que ni mu ko toroxal di ko dóor. lu leer laa la wax mais loolu tamit mais loolu li ta ko wax. loolu li ta ko wax mais gisuñu kenn koo xamante ni jege na Mario ku weddi loolu yow mii rek yaa taxaw weddi ko. parce que man xam naa ni Mario man sama rek du koo xamante ni dina def lu ni mel bu dee wax kese ngay xaar nit ñi bu dee dañoo génn pour wax mais saa ñiy wax Mario
du nit kuy dóor wala du nit kuy féroce affaire yooyu kon dinañ bari de man moom personnellement man munuma ma xam nit ci mbaax mu nekk ci situation nekk ci loo xamante ni nii kenn bëggul mu am wala kenn bëggul mu doon yow nga koy dund mais lii xam nga wax ju ñaaw jël ko taxaw jékki-jékki diw lii alors que yéen ñaar yéen a nekkoon yow yéen ñaar yàgg kooku xamante ngeen vous vous connaissez bu baax xamante ngeen ah ngay gis yooyu. mais Sidi man su ma mënoon a dox porte à porte kër gu nekk ma fëgg fa. billaay wallaay watalaay leeral ne leen carrément lii ñu bëgg a wax Mario amul Mario du nit ku mel nii dama koy def tey moo si mujj Malika bi ca kër géema ne di fa entraîné tey dama cee wax ba sonn mais nit ñi mënoo leen forcer ne leen gëm leen lii par la force mënta nekk c'est impossible mënta ne. waaw d'accord naa Sidi nit ñi mënoo leen a gëm loolu ñu bëggut a gëm mais ñaari way denkante ñoo doon sëy lu wér. suñu borom def boobu nga daal di dog ki nga xamante ni mooy ku jigéen ki yaakaar naa ni tey jii li nga xamante ni moom la génn wax ku dee ak sa bàmmeel bu doonu toon dëgg du ko wax ci torture ci maltraitance ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ dund ba dund ci avortement jëkkëram di ko fa bàyyi dem ay soirée. Man de yooyu yëpp sax yëguma ko ci woon waaw je le dis te franchement man maa ngi koy même divorce bi nga wax ni sax man maa ngi koy doog a yëg même divorce bi nga wax ni sax man maa ngi koy doog a yëg waaw. dafa mel ni ñu ngi lay woo ci biti. waaw. demal nga wuyu. dama wuyu nga ñëw.